רק מדיח עשוי סוויטה ומי חלט סובה פומי ג'ר בג'אנגי Jar bedem ligi Tamo matok fok madur war dun del jabot gi Jakle la de ke kit na ne lo man bu yandor Jombu na man di tala ke lo ho nyan ji gun gor Fidar do hotul Toga gi agolol Dau nyegi se tonyo lu du nem den da se su balera tul Dara dara to hotul Toga ni agulol Dau nyegi se tunyo nudul dem lenda sen su balera tul Nyak samay espoir ba mujjé nek def kat bu dem ñëwaat fekkat ma fi may boyu koñ bi problème tax pour nga lissul il faut nga def tap ci so tabé ak ñaak yi lek ci xol bi nak dinañ la ci géré est ce ñoo la ci duggal amna sama ay yéné life di ma gën di muggal kenaw lo ma ñaak ma jom limay dund ma yéem légui dem na bay xalaat sax duggu ci gali dem duñ def dara ci nène duma dara ci yeen limay dund ci ngeen kon jamais ma jégé ci lène melokanu mbéré ma soppi def ma tegg gëm na ni yalla yalla mé na xari doon ci dara ci hotul toga gi agulol Dau nyegi se tonyo ludu nem deng da sen su balera tul Dara dara to hotul Toga ni agulol Dau nyegi se tonyo ludu nem deng da sen su balera tul Khinu banek tawa gufi bobo legi Nyongi tog ni khan muy gana meti Jambut buk beri deng le muju jipi Nep di makhol betu kange teki Pur nga kham de life te fayeme Say mbokku duñ la déglu so dul génné Ya fi gëna nekk mag waaye Amo amo fi baat non la témé Bagé na bag school songu mbedd Damay fëkk di sim ngir mën a tent Bañum si dara man bu dara sedd Su coole yaa nga xam ne du woon li ma bëgg Fi dara doxatul Toga gi yàggu lool Ndaw ñi gisatuñu lu dul dem dañ daf seen suba leeratul Dara dara doxatul Toga bi agulol Dau nyegi se tunyo nudul dem leng da sen su balera tul Come on Yow Man de banex moma rer dama erite chono pa bi dela miras nañ ko jugak danu la fa donno mer bi jaayatul fon de legi sister be koy mek yene na len alma di tewul mak ñoma bokku nek ne la walen kam yew gis xar kanam ñu lewet fi lu fi yomb ñom suturo lañu yok wañi sakak ngor beut ji day tangay janel dugu ci mbeunami dem kaw njabot la porte sama loxo jotul sama ginaaw mini zebo amul chanke lu mu jende laaj budul taw bu daaj zeng neki nodo deg daaj sometime mudu ñaka tegg yoon pour cette problème yi tañu tamu dugu jël tallu pour mëna wañi pen bi dama febar wara fajj ja bot gi wëccet bu yam ci passe du géré ciop bi sun papa yokku diw yokku jëm di digé ci ngelo nga wara xamni fi dara doxatul toga gi agulol ndaw ñi gisatuñu lu du dem dañ na sen su balera tul